billahi min alsheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk jëri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyu muy Mak TV 66 92 di ñaan ngeen abonné cay partagé ndax ñu bokk yéen yiw yi saa su ne rek ñu ànd ak yéen ci seen xew-xew diine yi soo leen gisee sun écran bi ci ginnaaw ngeen xam ne am na lu xew ak fu mu xewe Kër Massar mooy daara maam Khalifa Ababacar Sy fële ca Kër Massar ci njiital sëriñ Maxtar Silla di njiital daara ji njiital sëriñ daara yépp yi nekk ci région Dakar bi yépp muy seen président di jàmbaar di ko ñépp xam ci waar wi macha allah seen tari bi nga xam ne si na mooy am muy tarib alquranul karim fële ca daara ja macha allah at bu jot ay xale yu bari di fa mokkal ci wàllum njàngum alquran ci ay riwayat yu wuute boole ko tamit macha allah njàng ma baax lool macha allah ci français beeg ci arab bi ñu amal bis boobu le 16 bii di ñëw le 16 mars te mooy dimanche bii di ñëw incha allahu taala ñi ciy woo mboolem sëriñ daara yi nag mboolem sëriñ daara yi rawatina sëriñ daara yi nekk Dakar yépp ndax ñoo xewle ndax sunu président moo ay muy sëriñ Maxtar Silla kon ñi ngi woo waa Géejawaay waa Pikin waa Tëngéej waa Ndakaaru di woo waa Tiwaawan waa Fass Touré tamit macha allah doon des ginnaaw ndax bis bi seen bis la fa tabarakallah mu ànd kook Maxtaar ma ndaw ak maam Haadi Silla ñu ñaan yàlla defal leen jàmm kon la ci gàttal bis boobu macha allah ñu ngi ci woo mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mbokk yi comme ni nga koy defee saa su ne rek ñu ànd ak yéen ci seen hadith des jours wala ñu ànd ak yéen ci seen yóbbulu koor saa su ne incha allahu taala durant weeru koor bi yëpp xam ngeen ne weeru koor wi ñu nekk weeru def lu baax la weeru jaamu yàlla la weeru istixfaar la weeru dimbalante la weeru alxuraanu karim la weeru jàppalante la te xam ngeen ne jamono juñ toll nii la ndimbal yàlla jamono juñ toll nii la ndimbal baax ndax ku ne xam na ne dëkk bi metti na trop fu lépp jafee nag ñu bari ndogu tënn leen kon nag yow mi nga xam ne si na yàlla dink na la bàyyil xel ñi sa wet say mbokk sa mbokk yi la gën a jege loo man ci jàppale leen ndax xam nga ne jamono neexut ci yàlla dink na la te nit li la yàlla dink ci nga mën a jaamu yàlla nit ki day jaamu yàlla ci alalam ndax jaamu yàlla ci sa alal walay jëriñ fële dafa am benn xuloo bu masana am ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diggante Abu Lubaaba ak benn jirim Abu Lubaaba dafa am benn jirim boo xam ne si ne baayam da ko bàyyeeloon toolu tàndarma xam ngeen ne toolu tàndarma arab yi dañ ko bëggoon lool
bi yàlla dafay jërëm bi bàyyi ko toolu tàndal moom am benn tàndarma boo xam si ne dafa nekk ci tool Abu Lubaaba tool boobu tàndarma bi nekk xale bi taq ci di jooy yi met na moom tàndarma bi ba nu ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee xale bi di jooy Seydina Muhammad laajte na lu xew mu nekk Abu Lubaaba mii dafa am benn toolu tàndarma boo xam ne si ne moom la yor ci dafa am benn tàndarma garabu tàndarma boo xam ne si ne man maa ko moom Abu Lubaaba jël ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca maandu ga ca woyof ga mu ngi leen nan ànd ca tool ba allahu akbar loolu lim lay joxe rek mooy nit ki buy àtte day àtte lu mu xam day àtte lu mu xam ànd ak ñoom dem ba ca tool ba mu xool tool bi xool garab gi gis ne ay li ko yëwét garab gi ci toolu Abu Lubaaba la nekk mu xool xale baa ngi jooy di sërxët mu yërëm ko mu ne ko nag dëgg nag neexul ba neexul waaye tàndarma gi garabu tàndarma bi ci tool Abu Lubaaba la bokk daal ne Abu Lubaaba garab gi da yaa ko moom waaye ànd ak loolu lépp dama bëgg nga bàyyi garab gi nga bàyyee ko jërim bi ndax mu nekk njot ci safara ci yow maanaam soo ko bàyyee garab gi danga am ay tàndarma ëllëg àjjana Abu Lubaaba dëgër ndax am na ñoo xam ne si ne seen alal bugguñu ci àjjana am na ñoo xam ne seen alal faalewuñ ci àjjana seen alal ci seen bakkan lañ ko teg am na ku ñuy wax Abu Dada bi mu déggee li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Lubaaba ci Abu Lubaaba gàntal ko Abu Dada moom àjjana rek moo ko ñor alalam bi soxlawu ci dara lépp loo xam si da koy may àjjana rek jaral na ko lu ne mu ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko li nga garanteel Abu Lubaaba ndax man nga ma ko garanteel su ma jëndee garabu tàndarma bi jox ko ki nga xam seen moom mooy jirim bi allahu akbar mu ne ko waaw garabu tàndarma bi kay boo ko jëndalee jirim bi jox ko yàlla dana la jox ay tàndarma ëllëg yawmal xiyaamati Abu Lubaaba Abu Dada ñëw ci moom bi mu ñëwee ci Abu Lubaaba daal di waxtaan ak moom daal di ne ko sa garabu tàndarma googu noonu te jirim bi taq ci laa bëgg nga jaay ma ko allahu akbar Abu Lubaaba ne ko mu la koy jaaye mu ne ko sama toolu tàndarma bi ma am gis nga ko de toolu tàndarma boobu tool bu mag boobu mu ne ko tool boobu laa la bëgg a jox nga jox ma sa garabu tàndarma bi allahu akbar benn garabu tàndarma moom la Abu Dada jënd toolu tàndarma Abu Lubaaba kon ko moom alal rek moo ko ñor ci xir na ci alal mu nangu na ko bismillah ñu dem nga jox ma tool bi ñu ànd ñoom ñaar dem ci tool bi te li gën a yéema mooy Abu Lubaaba bi mu ñëwee fekk na waa kër Abu Dada di watt ci tool tàndarma bi nekk ci tool bi mu ne leen jënd leen tool bi jaay naa ko Abu Lubaaba mii laa ko jaay kon gis nga ki joxe alalam lépp ndax lan benn garabu àjjana ndax lan wute ko àjjana loolu li muy tekk rek mooy nit ki alalam ci la mën a jaamu yàlla alalam ci la mën a wut àjjana xoolal ma bii pas-pas moo tax kere xasbatul Uhud bi mu daanoo moom Abu Dada Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko tiim na ko ñaata toolu tàndarma nga am fële ci àjjana mbokk yi sunu alal ji nañ koy def ci yoonu yàlla sunu alal ji nañ ci jaamu yàlla sunu alal ji nañ ci wut àjjana yomb na nag ndax alal foo ko def furut ci yoonu yàlla rek wàcc ba ko
perte nga dëgg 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 mooy yàlla dénk la alal ca jaamoo ci yàlla ci jaam ñi. mbokk yi mu mel na li ñuy joxoon ci temps jeex na, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ñu àggal ak yéen